mbir ma jeex na nag de la les ancien système dëgg seeni mbir jeex na de fi mu toll ni nag jeex na takk nag voilà xam nga ñoom dañoo man toog muy dox ba pare tamit dañoo man fu tooy ñu dal loolu nag da jeex na nag 94 Walf Sénégal dellu si di leen siyaar di siyaare mboolem kuy toppal 94 Walf Sénégal seen analyse chronique yi xam dañ koy defar saa su nekk ci réew mi ak bitim réew jaajëfal nañ leen siyaar nañ leen way leen di toppal 94 Walf Sénégal bu mu sukkandikoo ci Cheikh Bara Ndiaye seen convoi bi nga xam ne Daaru Moxti la doon dem Daaru Moxti daa mel ni démb jaax na de voilà bi ñu ko dégloo nag dégg ko nee na mbir mi yëpp li ki ko waral moo di Diagne Fada kan Diagne Fada ngi ci réew mi waaye kan Diagne Fada moom mu ngi ci réew mi Diagne Fada ko def wala defu ko daal Cheikh Bara Ndiaye daal tudd na ko ci dana def nag conférence de presse voilà kan daal léegi ancien système moom léegi ay nerveux leen dese mais état bi nguur gi li ci des bëriwul di ma yaakaar na booy défendre da nga war a défendre sa bopp défendre say cause mais pas cause yi jàmbur lu xew Daaru Moxti lu xew Diagne Fada borom tur bi nga xam foo daan tur na dégg ñu naan Diagne Fada moom tey ji moo génne ay nervi bu ñu sukkandikoo ci waxi Cheikh Bara Ndiaye luy jeex nag de moom jeex na rek lu jeex rek kenn mënu ci dara voilà man jàppoon na waa ñoom ndax am nañ ay entreprise yu ñu fi teg ndax créé nañ ay usine créé nañ ay entreprise li ñu yàgg ci gouvernement ak ñoo yàgg ci gouvernement yàgg nañ ci gouvernement bu ñëw ñu lang ci yàgg nañoo doon yi maire de maa ngi laaj waa Daaru Moxti ba xam am nañ ñoom entreprise bi leen fi Diagne Fada defal wala usine wala ay nervi la leen génneel maanaam daal créé na ay nervi daal lii de doy na waar kenn mësu koo gis moo tax image doo nga fi nekk mais du xam-xam de du xam-xam du avancé am réew ay kër daal mën nañ ko tabax moom xam naa ne ay kër fu mu gis pàkk rek tabax ko loolu moom xam naa ne ancien système bi moom mën nañ ko moom waaye taxawal ay entreprise luy avancé Sénégal gépp di ci gis seen bopp la ancien système man gisuguma kenn ko parce que booy xool politiciens yu mag yi njëkk yi maanaam du dara luñ fi def daal nga xam ne maanaam daal xoolal man fàtte woon naa Diagne Fada mii man kii moom fàtte woon naa ko loolu dalay waral ni maanaam ñii des na ci kanam tuuti dañ leen di fàtte voilà parce que li problème bi dañoo jéemul dara ci seen dëkk ñoom daal nañ am ay kër seeni poos nay diis nañ voyagé que dama ko ñëw seen yoon nekku ci askan wi li ñuy dunde li ñu sonn ak yooyu waaye nag nervi yi tamit ñoom yërëm naa leen de ñoom lu jóg rek ñu jox leen ni leen acca dem leen ci terrain bu leen ci reyee nag wala ngeen rey doomi jàmbur voilà c'est parce que lan la ñi leen di jiital ndax ñoom da leen jiitu ku ñëw ni la kaay doon sama nervi nee ko jiitul ba pare ma topp sa ginnaaw moom na jiitu nga topp ci ginnaawam mais yéen wax dëgg yàlla da ngeen war di xalaat bu baax